Maas Maas lan la. dan problème am na. problème la. dan problème ban problème la. dan fanaanoo sama kër. fanaanoo sa kër. mbaa jàmm. dan fanaanoo sama kër. mais mbaa jàmm Maas. dan ndaw soosu fan yii moo ñëw sama kër di ma harcelé di ma indi problème. kan aji. waa aji waaw. waaw. mu yóbbu ma biir këram. waaw tëj ma ci biir kër gi. tëj. dan damaa fëgg yuuxu ba xam na la wax waa koñ bi. waaw sama frère ba fi nekk dafa jóge Paris dafa dof. non. an sa jabar woo na la. ñëw na gis appel manqué bi. isaan bi loolu rek mooy sama problème tan. non dina jaaxle kay Maas. jigéen nga bàyyi ko ci kër. Maas def nga erreur de. non mais léegi la mooy solution bi. bi voisin yi ñëwee lu mu leen wax. voisins dañoo ñëw may nekk ci biir kër gi di tëgg di yuuxu. waaw. mun leen sama frère ba fi nekk dafa dof jóge Paris. fëgg naa fa yuuxu loolu la leen tegal. loolu la leen tegal. daf na leen sama frère la France la jóge bopp bi neexul. bopp bi neexul. yow continuer bopp bu naqari Maas. bul wér loolu lay solution bi. bul wér dofal. dan ma dof. dofal. continuer action bi dof. mais biddéew nag. maa koy gérer bu ma ci duggee faama dugg ci sa yaay dugg ci ñu ne ko Maas fi la fanaan mais day xam ne lu nekk la. dof naa. dafa rek. dof baal naa ma dugg wala baal ma dugg léegi génn leen sa yaay ak faama yow ñëwal ci saal bi rek toog mais assuré ko de Maas. non yow kay tënk. assuré ko. dan isaan bi dof naa. dafal dof naa de. ñëw kaay kaay. Entrez. ubbil. mais dan xëyagoo. noo fanaan. sant yàlla. maa ngi nii di xëy waaye Maas mère nekkate fi la fanaan de. ban maas. sa Maas lu xew. dafa gëlëm de. dafa jànnaxe fi la fanaan. ma ne naa la woo dafa jànnaxe de. muy nii mère. nii nga ko andee. nii laa ko fekkee ci buntu kër gi. maas. te xam naa ne fi la fanaan li ma ko gisee moom fii la fanaan. maas. maas man la sa yaay lan la lu la jot lan moo lay metti. mère wuy ma. maas wuy ma man la sa yaay maas. lan la loo bëgg. ndaw dafa jot. déet. li neexul. mère wuy ma. lii ay jooy faju ko. yàlla may kii mel nii kii mel nii waaw mais du jooy moo koy faj nag. waaye xam nga ne ñii dañ leen a laal. yaay booy bu ci bàkkaar. waaye dan lii loxo nit la waaye. nañ ko yóbbu chambre d'amis mu tëdd fa reposer. mu ko kii yóbbu ko sama néeg ma def ay débat ba tey Maas nañ dem néegu mère. dañu xëdd wala. waa jógal. waaw dañu ko di jógal ñëwal nañ dem néegu mère. ñëwal nañ dem néegu. ñëwal waa day ñëw sa mère day ñëw. Maas yaay moom nii rek la de suba ba léegi boo nii ko rek la tëkkee jàppoo. waaw mu nga nii rek la koy doxalee. kii la nii rek. ay waay Fama bàyyi wax bi ñu wut pexe. Maas. kii sa joomiwul. Maas da nga xiif. daa am lu la tiital. Fama kii ay débat dépp lañ koy defal dugg ci maaman yi ñu seet lii lan la. lu ñëw nga ne maaman. yóbbu ko ci jabar ji amul dang woo. Fama da ngay yow wax man teguma la li la tamit lii nag la bu dal suñu kaw bu ma ko sibi Fama woo li la daloon rek moo ko dal loolu kese la léegi nag ay wax faju ko. Maas dangaa joom bi ci fajar gi dangaa gis lu la tiital dan laa jox dara nga naan ko naan jox noo ko wax naan waaw wuy ma maa ngi koy woo dégg Fama yow may ma dégg tooga rek di ko xool di ko ñaanal mais xoolal bul waxati ndax yow da ngay téppatiku nit yow di nga tax nit yenuy dàllam di dem. kay toogaay jeex na kii man dinaa ci jóg. jugañ dem ci biddéew jugañ yóbbu ko mu ñibbi. Maas nan dem ma yóbbu la ci biddéew. jugañ dem biddéew. waaw biddéew. Allô? Oui, yaay.
waa yaay defal ndànk xaaral. feebar jàmm lan moo ko war a dal. yaay bàyyil may baax na baax na yaay toog déedéet bàyyi mu toog Fatou kaay nañu sekk kon nañu sekk toog massa toogal nagar mu toog Fama lan la laaj ko sama yaay explique yaay lan la lu xew lan la yow lañ koy laaj kii nga bàyyi mu dem ba gëlëm xelam nekkul ci yow xelam nekk ci man yaay man mii sax dama xamul lu xew woo naa ko ba sonn jotuma ko. waaw ñun yow lañ laaj war a laaj lu xew. man nelaw ko guddi bi yëpp fii laa toog di ko xaar. waaw naa ne téewul góor jéeg bu sàgganee rek lu ne dal di kii dafa gëlëm den moo ko for ci buntu kër gi dugalal ñu ko dafa gëlëm fajal lañ ko for ci mbedd mi la fanaan. chéri kii dafa dégg li ngay wax nga naan ci nelaw nga. nelaw. ah. nelaw. defe na sama ok xoolal wuyu ma nañ dem ci néeg bi nga nelaw tuuti. mukk ci këru àddina kii may fanaan ak moom yeggali li ma koy defal la yaay nag déedéet nag indil nañ ko jabaram moom moo tax bidéew yow rek li doon tudd jox ko jabaram lu mu koy mën a def moo xam men jox ko jabaram nag kii boobu ba tey maa ngi ci moom dafa am yu ma koy yeggali def nga li ngay def ba pare delloo ko jabaram yaay dafa am cër boo moom am dama yeggali li ma koy defal yaay ku nekk sa wàll yaay bàyyil rek ma yóbbu ko moo gën. toog ci këram jox ko loolu ci mën na ko ci jox ko yóbbu ko def ko nag nañ dem ci néeg bi dégg dangay dal nag dangay dal maa ngi dem kër ga loo soxla wax ma woo ma téléphone dinaa la indi sa quelque yére indaale man ay yére fi laay ñëw toog ba sama mag yi tan insha allah ndax moom jéppi naa jabaram mais ma yëpp yu ma ko de mënal na ma fépp wax dëgg yàlla taloo maas ndax wujje yow bàyyi ma nga naan wujje lii metti na ma de metti na ma metti dañ koy manifester nag kon daw toog damay xaw way damay dem jëli samay bagage ñëw ba ma lay gis jàmbur na nekk bu fi nekk ak ay coow de bu fi nekk di ko giita ngaas de yow sax doo giita ngaas kenn bu bool tegoo ci kanam yow de bu dee yow rek duma lekk dara loo ma sànni dara ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Bidéew waaw tata yaa ngi defar maa ngi si de. bàyyi ma togg tey tata grave bàyyi noonu rek man dinaa taal tey. non bàyyi ma togg yow gisoo maas ak état wam bàyyi ma taal yow tam dëgg la mais dama nar a def ay tuto léegi nii ci sama page bi moo tax. wante Bidéew man bëggoon naa ñu waxtaan ak yaay de si la dama yaakaar ne maas li ko dal nii du affaire wolof de xam nga li ngeen traversé yéen ñaar ñëpp dafa xawoon difficile de dañ ko yóbbu hôpital rek ah man de insisté naa ba sonn nee naa ko nañ dem hôpital mais damay ragal xam nga yaay rek nañu bàyyi ba mu gën a dal ñu yóbbu ko. waaw baax na wala loo gis. baax na déglu ko rek kon di courage dégg maa ngi si biir yow ñu nga wajj aca yëngal la c'est bon kaay
Mama, lan moo dal papa. Papa dara dalu ko dégg nga dafa sonn donc dégg nga saralak bi neex na de neex na lekkalal sa bopp. ça va bien mas lu mu def tane sénégalaise rek mais san yal na ko yàlla may tan li ko dal dafa métti de massa waaye yow sa valise bi moom pour lan la sama yaay ay yéreem moo ci nekk moom laa ko yóbbul ay yow maman war na sonn xam nga yor ma laa dafa métti mais nag gis nga awa yaay su ma sañoon na nga toog wetu maman nga jàppale ko comme ni ma la ko waxee mag la léegi te yor ma laa dafa métti te yow xam nga maas sa tippoo la dalaa bëgg ci xolam seddoowam nga ma sañoon nga toog nga jàppale ko yow nag xolal lépp lu jëm ci kër gi bul inquiété wu benn yoon je vais m'en charger di nga ko def sa ñaar benn yoon day ñaar day ñett sax ma ne ko xel mu ñett kay ana Tulaay Tulaay mi ci kaw su wàccee ne ko mu génneel ma non expliqué woon naa ko sax bu mu génne dara dinaa ko yow tey bul ko laalal bul ko jàppale man dinaa ko wax ko li may génneel maa ngi dem maa ngi ñëwaat pour nga dalal sa xel de ci kanam mais xanaa dangay dem toog wétali waale maas benn yoon nga soutenir ko maman day sonn yor ma la ñëw bàyyi ma nag maas damay soxla maas amul jabar sama yaay néew fa lu mu mag lupp nday lu mu lax bopp doom nii côté bi xaj na ci lupp nday bi est-ce que dégg nga ma bàyyi ma gérer sama kër gi sama bopp moom ma ci doy bi nga fi nekk loon je suis à l'aise su ma demee la à l'aise su ma ñëwee à l'aise mais quand que yaa ngi fii je ne suis pas à l'aise pour ma wax la dëgg nag nekkuma à l'aise nag loolooy problème bi waaw demal ak jàmm nuyul ma yaay ak maas bu baax waaw bu la laajtee wax mais yaa ngi nawetaan de. ci la bokk nag. ci la bokk nag. ci la bokk nag. yaa ngi nawetaan de. bismillah ci la bokk nag. ci la yal bokk na yàlla nangu. amiin. yal na yàlla nangu anamas. mu ngi ci biir. bi de. anamas. mu ngi ci néeg bi dama xool ko. il va mieux. waaw tane na bu baax. tane na bu baax. xaaral ma xool ko ñëw ah. d'accord. mais Dan mais gars maa ngi koy gérer. non mi ngi aw yoon. gëm nañ la. wala maire bi ma dugg see maa ngi ko fekk mi ngi nawetaan mi ngi wis. li am na ci ko yëpp wis na ko. non dof nañ fi mu ne nii moom Idi Fall mbaaw la dëkk rek. foofu rek. ñi doon baab seytaane ay dërëm lañ leen sëlëm ñu gëlëm yow gëlëmal rek. donc maa ngi koy gérer comme ni gérer gëlëmal rek. bul gis dara gëlëm yow daal gëlëmal. te ma wax la dara sa yaay. ak Fama amuñu problème mën nañ leen rouler dans la farine amul problème mais sa jabar day xalaat moo tax ma bëgg affaire bi ñu prolonger ko yokk ci 3 jours 2-3 jours. mais Dan yow li ma foog ne tey lay jeex. lii mën a dem ba 4 jours nga naan tey lay jeex. dem 4 jours. maas sa jabar day xalaat xam nga lu ne ci boppam mooy yow maas fan nga war a fanaan te gis nga bis bu découvrir loolu mooy divorce lay wax divorce yow xam nga ko. non kon kay kon fii laa ko gérer ko. jàpp ko fii. waaye kon ma jàpp ko nii. yow yaa fi mu ne rey nga wala rey nañ leen. bañ a ñoom jàpp nañ ne man dem na. rey na yow li ngay wuuree sax man li bu ma la xoolee maas boo ajee sa bët yaa li ngay doo yaa ngi wuuree lu neex fii la rek Idi Fall mbaaw la dëkk. jeex na rek Idi Fall mbaaw jeex na. wuy ma beneen affaire sama gàll. sa waay mooy affaire bi de sa mère sa yaay mooy sapeur pompier sama kër. te actuellement mi ngi fii sa kër. léegi xam nga lu ma bëggoon ñu fexe Fama parce que boo ko bàyyee ci gàll bi fee mu def fa penalty nañ fexe mu toog fii sa kër sa wetu yaay waaw. Fam nan la ko gérer ci kër gi.
dugal ko ci affaire bi maas. ma dugal ko ci. dugal ko ci ambiance bi. Fama xoola fu mu xataraayoo ne day ñibbi woo ko Fama toogal Fama bul dem. kat dafa dugg ci dara yaram lay daw. te xam naa Fama. fii la. téye ko fii rek kase. Idi Fall Mbaaw la dëkk rek. jeex na Fama yooyu rek dëkkul sa bëri mais nag wuy ma bu mu sévère de. boo toogee nii rek ci biir néeg beeg yooyu ñoom dañuy tiit parfois nag da ngay calmer affaire bi génn ci ñoom toog ci salle bi. ñoo toog si concentré wu xool benn place xool fii kuy wax nga xool ko léeg-léeg nga dem fee léeg-léeg yow sa bopp nga dem feneen bañ defe na dem nga dem. mais dinaa lekk de. waaw léeg-léeg nga mos léeg-léeg nga mos. mu war a bari ñi day xam boppam xam sax boobu na xam-xam ñu lépp lañ xam yàlla dafa na sama kër wàllu ma nekk laa fi waaye aéroport nga jóge ci lan ba fi nu mu tooyee nii ma dem la ku jóge Dubaay nga ma gën a nuru de. kër jàmbur la tooga rek. waaye kër du jàmbur fan kër jàmbur ci la mais kër jàmbur la ci man ñu bis nii mel ni ñu def luus yow nga ne ma mel ni ku jóge ku jóge Dubaay. Dubaay sañse bu rëy bii te yar ku feebar. yow liy sañse abbaay bu oyof bi sañse yaay yow xanaa xamoon personne ne compte pas c'est l'habit qui compte nit ki li mu sol lañ koy nawee su ma génnoon fii def sagar di ñëw ci yoon bi ñaata nit a ma romb dañ naan Fama de déprimé wu dof na sëy ba neexul du ñu comprendre gis nga nit ki li ko naqari na ko dund intérieurement mais jarul extérieurement waaw kay te sama nawle laa bàyyi ci kër ga nag. del wax rek. man moom ba may dee nii laay def sañse laa xam moom laa dund yaa ma ko jàngal ci yow laay roy ci yow laay rootee doomu ndeyam da caa dëggal. du moment yi ñu toll de. Anamas. mu ngi néegam. mu ngi nelaw wala. mu ngi néegam daal. yow yaay da nga maa sajjal xef lan laa la def yow ak loo naqari fii ci kër gi. feebaru maas bee la saful. waaye sax na ma léegi loo def da nga bëgg ma yuuxu naan feebaru maas yaay dan bu wàccoon fekk ma fii ma toog nan lan la may foogee bu mu fekkee solo ma ni ma war a solo loolu la tàmm ci man góor loo ko tàmmal loolu la bi may ñëw jéeg laa bàyyi ci kër ga ki ma fi fekk nii rek maal fa ko teewul lu nit dara naqari rek da nga war a sol ay sagar. del defante rek. waaw yow del defante rek. yow bi may ñëw rek tànnal naa la fi ay yére yu baax ay col yu rafet ak yépp nga solu ku la fekkee nii du la naw. ba maas di tane lii laay sol. kan yow booba 18 heures daa jot ma dugg solu keneen dugg solu yow solu nit moo yëngal sa deret yow sañ sa nga mënta muñ. alhamdulilah waaw. yow kañ nga ñëw. comment baax ji. nii la ñëw jege si sa mag. yére yi soutenir ko. yow de dem daf la waru ni ma waree toog noonu la war. en tout cas nii moom wax dëgg yàlla def nga lu baax def nga li gën tamit nga ñëw jege si sa mag. waaw soutenir ko jàppale ko ci feebaram parce que nit amoo lu dul sa mbokk. nga fu feebar di toll sa mbokk rek ngay bëgg mu jege la. te kii ma gis franchement moom. nii moom tan am na. macha allah sax waaw tan am na. yëfu maam yi dama leen a bàyyiwul. dama ci boole yëfu maam yi la. nii ma gis day am na tan moom te xam naa ne kanam la jël. incha allah kanam la jël. mu ngi tan waxtaan nañ ci biir. waxtaan nañ. waxtaan nañ de waxtaan nañ. ayca maa ngi ci yoon maa ngi dem. déedéet dem fa heure ndogu léegi jot. non dafa am lu may liggéey kër ga. ndogu nga ne doo fi ndogu kër jël la jar. yaa ànd si. wuyu ma. wuyu ma lan la. toogal dañ ma wuyu lan la. lool. doo xaar loolu toogal na ko ba pare après ñu. non xoola dama bàyyi activité yoo xam ne il faut ma nekk ci. moom bu insister rek insister ne jógal di dem. dem fan. sama kër ki may fay faraaje jógal. nga def nañ sa malade bi. kii tane na. yaay ma ji jabaram a ji. Fama bi nga am lu mel nii naan dangay dem. Fama. toogal. bismillah. Fama. dama laa namm. na moom kay koo gisul nii nii jàkkaarloo xool ko dañ ma ne xool kër jógal ñu. non damay dem. Fama. Fama toogal dama lay namm. man na moom maa ngi nii toog. mère maa ngi ci yoon bi dem maa ngi ci yoon toogal rek assisté ma toogal assisté ma assisté ko toogal assisté ko sa xel mi yëpp mi ngi ci man fi mu ne nii ak dem gi may dem toogal nga assisté sama kii feebar dem ba Fama yow toogal dama laa namm.
ok. toogal ñu waxtaan Fama. Ma. Masal tuuti. Dolli. Dolli tuuti. Bu sa xol neexul doo mën a wanaasu. Sama xol neexul. yaay biddéew wax na dëgg de tey moom reeroo dara nañ bàyyi lekk si loxo yàlla rek. sama yaay xamoo leen ko daa moom bés de kii tane na mais da ko yem rek man de moom léegi laa réfléchir sax xam naa damay topp guddi gi rek su ma xëyee dinaa ñëwaat incha allah xool Fata xam nga ma daal fàtte yére yi ma weeroon ca kaw terrasse yére bébé yu ma yeeg yu kër daal yeeg yëpp nga ca kaw terrasse te tullaay ñoo ko waxul xam sama dem nar ko wéy maa ngi dem wéri di ko ñëwaat bu fi xaju bu ma fanaan ni suba bu ma xëyee ñëw Fama kii yéen a bokk ndey ak baay mu mel nii tuddul kenn yow rek lay woo imagineel nga dem yëf yi yëngal ko mu lay woo fu ñu lay jëlee bu ma xool bul xool kii mais xoolal ñi nga rus leen Biddéew bàyyi na li muy def tantam ñëw toog yow nga nar a naal li ba fan man léegi xam nga tata mi def Biddéew du ma yàgg maa ngi dem wéri yére yi jox tulaay sax mu leen ko mu ñëw dama koy wéri donc du ma ko leen sax maa ngi ci Fama. toogal. toogal. kii yow rek lay tudd kii yow rek lay tudd tudd si kenn yow xam nga ni sama wujj dafa joxe yow xam nga ni li ci kër ga xam nga ni nii dafa joxe taxoon joxe ko Fama lépp kenn du ko yenn weet sa bopp la waxal ba yàqule Fama toogal. yow moom bul ma tudd li ma dal yow yaa